doomu daara la yii yi Ndakaaru la ko dégg moom dangaa xëy rek dégg xeet yu mel nii Ngom vraiment et puis mais bon su weesoo daara ja su weesoo fi nga jaar yëpp sax ci wàllu diine quand même tey milieu showbiz loo miin la et puis ku xam Pape Cheikh Diallo nga ku xam Djiby Dramé nga topp nga seen parcours d'ailleurs bokk nga ak moom nekk Zik FM feneen ak feneen donc tey boo déggee yu mel nii xeet yi Ngom yow sa première analyse lan la ci. Bamba maa ngi lay bëggewaat bu baax a baax vraiment su ma waxee dëgg rek Bamba. man li ñuy waxtaan daf ma dépassé. daf la dépassé quoi. waaw parce que daf maa bett. Bamba daf maa bett trop parce que xam nga léeg-léeg. man ngay dégg sax dara ci nit. ñu naan la moom la. parce que moom mu ngi koy weddi wax dëgg yàlla waaye nga jékki-jékki ñu nga dégg ñu ne la moom la. wala moom mu ne man moom laa. te dara wax dëgg yàlla lii nekk loo xam ne ni ci penc Bamba man damaa bokk ci ñi nga xam ne nii seen yaram dafa sumeeku. gis naa loolu ci yow kay. sérieusement fi ne nii bi ma ko njëkkee dégg. dafa ma fekk ma tëdd mais damaa jóg toog. parce que Bamba man dama ci am yu bare lu ma ci xalaat lu bari. loo xam ne ni daal vraiment daal Bamba. su doon dafa yem ci lii may dégg nii rek ci ñii nga xam ne dañuy wax ne ñii lañ jàpp leen. yamale ko ci ñoom mais Bamba maa ngi ciy dégg ñoo xam ne ni Bamba. wax dëgg yàlla Bamba bu fekkee ne li nit ñi di wax waxkat yi wax. waaw Bamba loolu moom su àggee moom Bamba réew mi xam fan la jëm Bamba. waxkat yi. léeg-léeg nit wax la loo xam ne Bamba musiba la. billaahi wal asi. maanaam Ngom nag franchement man Ngom dama bëgg nga yeew bàyyil nelaw yi nekk di nelaw ci plateau bi. non Bamba parce que bon je sais que sa yaram dafa sumeeku. Bamba Ngom démb sama benn xarit Matar Mbodj mi ngi naan ma xam naa ñi Ngom bu leen jàppee suba c'est vrai que moom yow rek lay topp tey jii mais sa yaram dafa sumeeku mais Ngom. barke sëñ Tuubaa bu ma mën a am ngànt. waaw. Bamba dama Bamba li ma naqari moo bari man xam nga man Bamba kenn xamee ma nii may waxee sama baat bi dafa di sax fi mu toll nii. maanaam soo mënoon am ngànt dangaa xamul noo may def rek. barke Serigne Touba parce que affaire daf ma dépassé tellement xam nga man su doon tey jii dañoo dégg ñu ne Pape Cheikh. jàpp nañ Djiby Dramé. ñoom ñëpp yàggees naa dégg ñu leen di wax ne bu tur yooyu yàgg na leen koo takkal. Djiby Dramé tëgg na fi soirée ma pare soirée bi toog ak ay nit ñu naan soirée bi ngóor jigéen yee ko yàq kon xam nga kooku ay ngóor jigéen yàgg nañ ko fréquenté non nañ wax rek dëgg gi. keneen ki yàgg na fee nekk chaque jour ñu ko koy tuumaal naan lii moo tax ay jabaram kon loolu gan la du gan ci ñun Bamba ñu koy jot. du gan quoi. mais xam nga bu nga mel nga dëkk ak benn waa ci koñ bi naa la diw sàcc la. ok wala diw cagal la ba yàgg nga ñëw fekk góor ca kaw. Bamba loolu looy waxati. sàcc la ba gis ñu tàpp ko téye mu leer na ne kii da nga ko doon bañal ne du sàcc mais tey sàcc la Bamba loolu yow fooy jëlee ay mots yoo mën a expliquer. Pape Cheikh da koo doon ñu bari na déedéet dañoo jaawale parce que Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ñu bari xamuñu ko ci turam. nu dina confirmer ba dugg biir TFM l'animateur tel nga xam ne mënatoo bañ ne moom la Pape. ñu xëy ñu lay wax ne la moom la. nangu na ne moom la. ay problème yi boppam la da koy dund parce que mënu koo ba jéem na mais mënut nga xam ne Pape moom la quoi léegi. Bamba. léegi Pape moom la moo la feebar. nangu na ko. tàng na moom. non mais quand même yow. Ngom feebar na Sénégalais yu bëri ñu bëri gëm. mais est-ce que. Bamba yaa ngi comprendre li ma bëgg a wax nii. c'est-à-dire man lii du diw. lànk ñu ne du diw ba yàgg ñu ne la diw moomee nee na mooma. alors léegi loo ci man taxaw na ne moom lii da koy dund. bëgg-bëggam la. diw nee na dama koo nopp yàgg koo xemmem am ci moom cofeel am xam nga ni ko ngoonee wax mu am sama coppati. waaw jàppati léegi ñoom ñaari ñu déggoo ànd di ko doxal. ñu ne lii la wax ci kanam gendarmerie salon li xibaar yi ñu wax Bamba. tey soppee Pape Cheikh Diallo yi nga xam dañ koo bëgg. ngir li muy def nag laa wax nga xam ne dañ koo sopp ngir man gi mu man talent bi nekk ci moom. njàmbaar gi mu wane ci ab liggéeyam. war a nekk jàmbaar war a nekk góor yàlla. meilleur animateur tey Bamba nga xam ne dafa yàqu na maanaam lii jeex na quoi. imagine li mu liggéey ci Sénégal li mu liggéeyal musique. nga xam ne bu ëllëgee dañoo war a na woon Sénégalais ni leen kii lim def ci animation Pape Cheikh lim jaar fii nga xam ne moom da ngay wax mu ne la man li ma def ci télévision ku ko ciy defati jaar fu nekk toj fu nekk mais après léegi histoire boobu kat du egg Bamba wala fi ñoo xam même woyul tuuru na Bamba. comme ni Kouthia terminé rek. mais histoire bi du egg. ni Kouthia li mu def ci Sénégal li mu liggéey. nu dàq ko TFM à cause de ça. parce que dafa wax ne Pape Cheikh góor jigéen la. loolu moo tax tey nu dàq Kouthia.
am benn technicien l'ancien technicien TFM ñu dàqoon nañ ko ndax Pape Cheikh Diallo ñàkk say jabar tey say doom Pape Cheikh man doomam moom ak sama doom tey jii mu nekk ci dëkk bi di dégg lii Bamba lii neexul ñun ñi juri ay doom Bamba fan la ñuy muccee ndax tey am na ñoo xam ne Bamba mënoo gëm mënoo xalaat mukk da ngay jàpp ne seeni noonu leen di yàqal mais ñii mënuñu koo doon mais Bamba ñooñu tey nag ñu xëy na ñoom moom lañu parce que loolu seen dund la seen bëgg-bëgg la góor taxaw ne damaa nopp sama moroomu góor dama koo xemmem ñàkk jom googu Bamba foo koy natt maanaam ci ban catégorie nga leen di te jigéen ñi ne fi non Bamba jigéen ñi ay waay Bamba ñoo neex ay waay Bamba jigéen ñi nga xam ne yàlla sunu borom ba mu bindee aadama dana ko damaa wét yàlla mën nañ koo indil góor mu wétali ko sunu borom indil ko jigéen Bamba mi yàlla indil ko jigéen Bamba ku nekk xam ne ne Bamba li ci jigéen nooy gi nekk ci jigéen set gi nekk ci jigéen bànneex bi yàlla def ci jigéen newut ci fenn neex gi nag Bamba bànneex moo ambaale neex bànneex mooy neexaay yu bari mooy maamu neex li yàlla def ci jigéen nga xam ne foo ci laal rek bànneex la jigéen loolu laal ci moom su waxee yow bànneex la su la raayee bànneex la su la fóonee bànneex la su la tegee tànk bànneex la su xalangoo ci sa kaw Bamba bànneex la lépp jigéen bànneex la nga ni leen fi ñukk xool sa moroomu góor ak na ko yàlla bindee Bamba du ngi góor mu mel na yow Bamba du ngi góor du ngi maanaam lii feebar la billaahi wal asim Bamba suuli teraanga waay Bamba damaa xamatul sax ban moo lay mais Bamba man li ma naqari waxkat yi yaa ngi dégg ñu ciy tudd ak di ci wax ñoo xam ne Bamba loolu bu jollee Bamba Sénégal fan la jëm Bamba ndax dossier bii duñ ko teg fii ci suuf fan Pape Cheikh Diallo yow xam nga ne àndut ak ci bojo bojo bu ñu waxtaanee dëgg rek Pape Cheikh xamante wut ak ci bojo bojo Pape Cheikh ay personnalité xamanteel ay boromi daraja la xamanteel ci dëkk bi Pape Cheikh xamul ngam taalif léegi imaginer ñooñu tey bu dee lii moo leen boole woon ñu xëy ñu ne la tel Bamba dëkk bi day mokk de kër yi day tas de barki njol makket ren dina bëri ay jëtum mbaam bëri ay voof jëkkëru jàmbur ren di nga fi dégg kër yu bari yu tas sëy yu bari yu tas ren ku fi tas bu leen ko laaj lu ko tas la kon nañ teel a arrêté wax ren koo fi dégg ñu ne la tas na bu ko kenn laaj loo jot ak sa jëkkër dëgg la bu fi enquête bi yëmut bu fi yemee nag moom garaaw mais enquête bi buñ ko buukalee topp ko sus koo bu te Bamba gendarmerie police ko seq kenn ku ne bëgg wane ak jàmbaar gendarmerie wàllam police ak wàllam ku ne damay wane ak jàmbaar Bamba lii dañ ko arrêté suñ ko arrêté wul topp ko billaay walaay dina bëri kër yu tas ren billaay dangaa gis ñu ne la diw lu ko daloon parce que réew mi ay goro ko dëkkee Bamba ki ñàkk jom ba ñàkk jom bay sëy ak moroomu góoram kooku amut jom mais rakkam doomu ndeyam doomu baayam dina ci kër gi dégg xalaatal Pape Cheikh tey ñu mbokkal ndey wala ñu mbokkal baay xalaatal tey mbokki jabaram yi mu fase ñu ne leen doomu Pape Cheikh Diallo ngi nii mu toog di dégg wax ji Bamba loolu Bamba kenn xamul lan la loolu kenn xamul lan la lii musiba la lii li gën mooy bu mënta ñàkk ki muy dal na doon ku kenn xamul leen ku nii ku kenn xamul Bamba mais Bamba Pape Cheikh dañoo yàgg bégal moo tax kenn gëmu ko non Bamba quartier général ren ku koy def mais kuy toogati ak oustaz Modou Fall di retaan loo nit ñi di leen bégloo Midi Plus kuy invité ci sëriñ yi ñuy jàng Pape Cheikh Diallo TV podcast koor gi kuy invité ci sëriñ yi toog ak ñoom yan oustaz ñooy c'est que Bamba xam nga ngoom mi ngi naan lii bu continue buñ ko continuer kër yi day tas mais instant bii may waxee ak yow nii kër yi dafay tas xam nga lan moo tax kër yi di tas tey ci suba enquêteurs yi ñu ngi may xamal ne ñoom ñi ngi procédé ak ci seen test VIH mais imaginel ñu ne dañoo am VIH seen i jabar ñiñ jot a séqal ñooñu fan lañ jëm ñooñu séq ak ñeneen fan lañ jëm ci koo xam ne lii tàmm nga ko instant bi loolu en fait loolu moo nar a tas kër yi parce que VIH bi nga xam ne dugg na seen biir te tey ci suba ñi ngi may xamal ne test bi suba lay génn devant le procureur tey jii ñi ngi def seen test ñoom ndax xool na bokk nañ ci imaginer ci kenn ci ñoom ñaanalu ma ko kenn mais mu am VIH sa waa këram jabaram ak ay beneen affaire lay doon donc loolu dinañ ci wax léegi-léegi le temps que maa xam def intervention lii baaxul de ma jaxasoo maa xam intervention donc maa ngi nuyu quand même ñi seetaan à l'instant donc vous êtes plus de 6000 personnes à regarder à temps réel donc bës leen rek yéen cloche du ngir aimer donc la seule manière de participer à ce direct et puis am na ay tours yu war a génn léegi am na ay tours yu war a génn léegi en exclusivité franchement beaucoup de détails yoo xamante ne bi dafa war a génn léegi ci
émission bi donc ce sera la première fois fi ngeen koy njëkk a déggee en attendant quand même bës leen cloche bi aimé li nga xamante ne bi moom mooy direct bi am na ay tur yoo xam ne nii damay hésiter ndax ñu tudd leen ou ñu bañ leen tudd maa ngi ci déggante léegi maa ngi ciy jokkoo ak suma ay kilifa parce que ay tur yu jub lañu te xaw ma ndax dinaa leen tudd ci émission bi am déet parce que ay noo la déjà yu ñu jot a cité ay noo yoo xamante ne bi vraiment donc prochain jour yi dañ leen di arrêté wala dañ leen di jàppal déjà police ñu ngi ci seen ay donc loolu aussi maa ngi ciy jokk en tout cas léegi su ma kilifa gi mayee léegi et je pense que dinañ ko may ñuy wax tur yooyu noonu bon c'est vrai que ay tur yu siiw lañu ci mbir mi ba tey donc mais en attendant maa Khady nga def sa intervention par rapport ak li nga dégg Salamata Niane maa ngi lay nuyu ci France